yéen a ngi teewlu Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen lépp lu ngeen itteewu ci information générale li ko tàmbalee ci religion rawat na yoonu murit dëkk bu sell bi di Touba ak li ko wër dara dootu leen umpati Touba Actu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw ci xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle ci wàllu info bu gaaw te wóor. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأصلي وأسلم على عين الرحمة وينبوع الحكمة وآية الرسالة ونور الأبصار والبصائر سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw nuyoo mi ñoo ngi leen di siyaarewaat di àndaat ak yéen ba tey ci jotaay tey xadis bi nga xam ne moom la ñu fas yéene woon a fàttalante saxaabi bi ñu ko nettali jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy Abu Ayyub al Ansari te turam mooy Xaalid ibnu Sayd mu ni jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal dullani ala amalin amaluhu yudnini min aljannati wa yubaiduni min annaar qaal tacbudullaha la tusriku bihi shay'a wa tuqimu salah wa tu'ti saka wa tasilu ta rahimik falamma adbara qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam in tamassaka bima umira bihi daxala aljanna rawahu muslim. Abu Ayyub al Ansari dafa wax ni dafa am benn waay bu mës a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko laaj bi am nañu ni kiy laaj bi mooy Abu Ayyub mi nga xam ne mooy nettali xadis bi am ñu ni déedéet beneen waay la boo xam ne mi ngi tudd Laqit ibnu Sabira mi nga xam ne moo doon ndawul xabila bi ñu wax banul muntafiq ñu koy wax waafidu banil muntafiq ndaw li banul muntafiq yabaloon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni moo laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj bi ni ko tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko defee danaa mucc ci sawara waaye tabbi aljanna mooy lu may soril sawara di ma jigéeñal àjjana yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko jëf ju lay jigéeñal àjjana mooy jëf ju lay may àjjana di la musal ci sawara mooy nga jaamu yàlla sa borom te bu ko bokkaale ak dara mooy nga sellal yàlla gëm ko gëm nga yàlla ca moom mooy nga xam ni ñuy gëme yàlla te mooy saxalal yàlla lépp lu yàlla ci moom dàq ci moom lépp lu yàlla ci moom ba noppi nga koy jaamu te sellal jaamu ki mooy jaamu gi nga koy jaamu bu ko bokkaale kenn mboolem lim lay digal nga di ko def lim lay tere nga di ko def te lim lay tere nga di ko bàyyi te li ngay jëf ci ndigal yi ak li ngay bàyyi ci ay teram lépp jëmmam jooju tax moom yàlla te it ngay taxawal julli juróom nga di ko matale ci seeni waxtu di ko defe ni ko yàlla digle joxe asaka mooy alal yi nga xam dañ ci war a génne asaka soo ci amee lu mat nisaab soo ko amee ci alal yooyu ba noppi am ca lu mat nisaab nga génne ci àq yàlla ba noppi jox ko ñi yàlla digle wax ni nañ ko jox ñooña te it ngay jokk sa mbokk mooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla booleel ak mbokk sa diggante ak ñoom mooy ñi nga xam ne danga am ak ñoom mbokk deret ña nga cay doonanteel ak ña nga ca doonanteelut ñëpp nga rafetal jëme ci ñoom di leen waxal lu baax di leen defal lu baax di leen taxaw ci lépp loo man lii jëf yi mën a limal soo ko defee bokk na ci li la mën a may aljana musal la ci sawara nee bi waa ji wane ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax ne bu fekkente ni jàpp na ci liñ ko digal mooy li mu doon laaj ban tontu ko lii tontu bi bu ci jàppee dam ci ma taxaw ci temm def ko ni mu ko war a defee bu boobaa àjjana ci misaaq dana ko am mooy dana dem àjjana la yawmal qiyaam xadis boobu bokk na ci liñ ci mën a njëkk a jànge mooy yàlla dafa am yu mu digle am yu mu tere li gën a màgg ci li yàlla digle nag mooy ku ko wéetal sellalal ko ak jaamu li gën a yées ci li yàlla tere te bañ ko def lool mooy bokkaale yàlla wala nga bokkaale ko kenn ci jaamu ko mooy jëf ju yàlla yelloo ñu ko defal keneen ku dul yàlla wala boog ñu jël cërub yàlla bëgg ko jox mbindeef wala leneen lu mën doon gannaaw boobu nag ci la ponki lislaam yi di ñëw julli ak koor ak mboolem yi ci aju yëpp ba tey xadis bi mën nañ cee jànge xër goo xam ni saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam xeroon nañ ko ci di laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp lu leen amal njariñ fii ci àdduna ak ëllëg yawmal qiyaam
ndax saxaaba yi amoon nañ sansu dajeeg yonente bi di ko laaj li leen di jariñ fii ci àdduna ak ëllëg yawmal qiyaam mu di leen ci tontu ñun nag amuñu sens boobu dajeeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye am nañ sansu la nga xam ni moom lañ ko doon laaj ñoom ci lu leen di jariñ yonente bi alayhi salaatu wasalaam di leen ca tontu loola des fi ba tey ñu mën caa delluwaat jariñu ca comme ñoom nañ ca jariñoo ba tey bokk na ci li nga xam ni mën nañ koo jàngee ci xadis bi ba tey yonente bi alayhi salaatu wasalaam dinañ ko laaj ay laaj yu bari yu nuroo mu cay tontu yu wuute ndax même laaj bi Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu mas na koo laaj mu tontu ko ci beneen tontu boo xam ni moo gën a yaatu ni mu tontoo fii mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla da koo mayoon xamaloon ko lool xeeti nit ñi koy laaj dafa xamoon situation ñi koy laaj kenn ku ne mu xam la yell ci moom ak la nga xam ne su ko defee loolaa gën a jàpp ni ci moom loolaa ko gën a jariñ mu tegtal ko loola nga xam ne benn laaj dinañ ko laaj ay nit ñu wuute laaj ko mu tontu tam même laaj bi lay doon waaye mu tontu ci ay tontu yu wuute ndax loolu day wane kon yàlla def gi mu ko defoon muy ab yarakat bu xam na mi yare bu xam nit ñi mi yar ndax ab yarakat bokk na ci liñ gën a sàkku ci moom mooy mu xam jëmm yi nga xam ni moom la yar seeni situation kenn ku ne mu orienté la jëmee la fa nga xam ni ca nga gën a jariñoo ca la sa njariñ di gën a feeñe ci boo defee lam lay digal kon noonu la yàlla melaloon yonent bi alayhi salaam loolu lépp nag day wane matale gu matale moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mission bi nga xam ne moom la ko yàlla dénkoon ci bi mu ko yónni ci mbindeef yi te mooy wane lu baax ak wane ak njub ak teg nit ñi ci aw yoon balaxal ula bi kamalihi kasafa duja bi jamalihi xasunat jamiu xisaalihi sallu alayhi wa alihi allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim